mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale mooy asamaan si daanaka bëriwul ay niir jant bi fenk na bu baax ci réew mi yépp tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey ci digg réew mi surtout ci côté Fuuta bi foofu am na ñeent fukki degré ak juróom benn ñeent fukki degré juróom par yenn saay tàng na lool ci côté Fuuta bi ñu xool niir yi nag nu muy tëddee ci Afrique sowu jant daanaka boo leen xoolee Sénégal niir yi bëriwul niir yi ñu am mooy côté golfe de Guinée ay niir yoo xam mën naa joxe ay taw côté Conakry Sierra Leone niir yooyu mën naa wàlli tuuti ba côté Nigéria ak sud du Mali mais côté Sénégal nag moom tàngaay lañ gën a am tàngaay boo xam day jógee Sahara daal upp indaay tàngoor bu tar surtout diggante Matam Linguère foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak juróom ak lu tegal ñu xool nag guddi gi tey ci suba ak jëm ci ëllëg ñu xool seddaay ba ñuy am mooy Ndar mu am fukki degré ak juróom-ñett maanaam capital Ndar bi daal moom mooy gën a sedd foofu na sedd lool ci fajar gi jëm ci guddi gi ñu am ñaar fukki degré Ndakaaru fukki degré juróom-ñett ñu am ko Thiès ñaar fukki degré ñu am ko Louga bu ñu demee ba Mbuur na am ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Fatick bu ñu demee ba ci bët Saalum bi tamit foofu ñaar fukki degré benn ñaar fukki degré ñaar la ñu am diggante Ziguinchor ak Sédhiou mu commencé tàng tuuti nag Kolda mu am ñaar fukki degré ñeent ñaar fukki degré juróom ñu am ko fële ca Kaolack ñaar fukki degré ñett ñaar fukki degré juróom ñu am ko ci gox goxaan yu bëri ci digg réew mi mais nag tàngaay yi mi nga gën a fës lool fële ci Bakel na am ñaar fukki degré ak juróom ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou naka noonu Matam ñu xool nag bëccëg bi nu muy demee maanaam bëccëgu ajuma bi nu muy demee tàngaay la ñuy gën a am diggante Dakar daal mooy xaw a tane tuuti ak peex mu am ñaar fukki degré ñeent li ci des yëpp fanweer degré lu tegal la ñu am lu mel ni Thiès na am fanweer degré ñett diggante Tivaouane Pire Ngaye foofu yëpp fanweer degré ñett fanweer degré ñeent la ñuy am bu ñu nee ba ci bët Saalum bi fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Sédhiou da commencé tàng tuuti ci côté Sédhiou bi ñu am ñeent fukki degré ñeent fële ca Kolda ñeent fukki degré juróom yi nag ñu comme am ko fële ca Kaffrine foofu moom na tàng lool ci bëccëg gi mais nag Matam mooy jël raw gàddu gi parce que Matam na am ñeent fukki degré juróom benn foofu na tàng lool ci bëccëgu ajuma gi ñeent fukki degré ñeent ñu am ko Tambacounda Bakel ak benn degré bu yées mu am ñeent fukki degré ñeent benn ñu am ko fële ca Kédougou ak ay niir par yenn saa ñu am ko fële ca Kédougou ay niir yu doxantu li ci des nag asamaan su leer la ñuy am donc mbokk yi bu ñu ko tënkee Dakar dool moo am peex tuuti na am moo am lu yées fanweer degré mais li ci des yëpp fanweer degré lu tegal la ñu am ci digg réew mi bu ñu demee ba ci penku bi lu mel ni Matam ak Bakel foofu nañu fa am ñeent fukki degré juróom ba ñeent fukki degré ñeent donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey den dég daje ba suba ak jàmm wasalaam